bismillaahi rahmaani rahiim noo ngi fas yéene weel téere Minanul Baaxil Xadiim fi siirati Cheikhil Xadiim nu yemoon ci fi Cheikh Mouhamadul Bachir doon leeral sabab yi nga xam ne moo taxoon sëriñ bu mag bi taalif xasida ak xuqal bu kaawu ak ba mu gisee ak yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ci ginnaaw kiiraay lu woyof. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na noonu nga xam ne ni la sëriñ bu mag bi gisee woon yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ci ginnaaw kiiraay lu woyof nee na loolu ndimbalul yàlla la loo xam ne daf koo jagleel sëriñ bi ci njëlbeenam ndax loolu daa yokk taruk ak cofeelam ak mbëggeelam ci sayduna Muhammad salallaahu alayhi wa sallam te it loolu dafa gën a taral ak bëggam ak xemmeemam ci jàkkaarloog jëmmi yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ndax kuy sàkku mbir ba gis ko te amagu ko nee na kooku mooy gën a sonn te mooy gën a dëggu ci la muy sàkku ci ki nga xam ne moom la muy wut da koy wut ci ngëm rek wala mu xam ko sax waaye nag tegagu ci bëtam doonte kooku sax mën naa dëggu lool ci la muy sàkku waaye nag du yem ak kii nga xam ne moom la muy wut da koo xam lool ba bëtam tegu ca nee na loolu mooy li ñuy wax aynul yaqin ak xàqul yaqin ni ko boroom risaala nettalee ca téere ba. nee na ku ñuy wax xaasim al jurhi dafa nettali ne dafa am waajoo xam ne da daan def saa buy ñaan yàlla danaan ko sunu borom yow de faj nga aajo yi ñëpp ba mu des man. waaja nag bañ ko laajee ne ko waa yow li ngay wax nii ana loo ci jublu nee na mu ne leen man kat dama mas a génn àndoon ak sama juróom benn morom yoo xam ne ñun ñëpp ku ci nekk dangaa bàyyeekoo ci dëkk yu bokkul ñu ànd ngir jihaati ci yoonu yàlla. mu ne waaye nag ñoom ñooñu ma àndaloon ñëpp dañ leen a rey ma gis na nag ñoom ñëpp it bañ leen di rey kenn ku ci nekk buñ ko faatee day mel na day am jenn jigéen ju rafet ju wàcc jugee ci kaw asamaan yor lu mel ne ab sarbet bu set wecc ngir jël si ruux gi. ma gis sunu borom ubbil ma bunti asamaan yépp ba ñoom ñooñ ñëpp niñ leen reyee ba ñu jeex waaye moom waa ji nag nee na yàlla def bokkul ca ñañ rey. nee na waa ji daal dina man nag jigéen ca nga xam ne moo ñëwoon ngir man doon ma xaar ma faatu ba mu yóbbu sama ruux te ñooy mooy jigéeni xóorul ayni yi. waa ji nee na maa ngi ko gis bi ma ko gisee mu ne ma waa yow ana lu la teg lii ba xéewal gu rëy gii sa morom yi am amoo ko. waa ji nag nee na loolu dafa metti woon ci moom lool nee na ci saase rek ñu daal di muuraat la ma doon gis ci asamaan ñu tëj bunt yi. mu ne yiwu rëy woowu nag daa metti woon ci waa ji metti du jéggi dayu ba tax mu daan ko jàmbat noonu. waaye mu ne Xaasim al Jurhi nee na man de li ma gis mooy moom waajooju nga xam ne kenn reyu ko moo gën fuuf ñañu rey ndax moom kat dund gi ko suñ borom defalaat mu dund ko nee na loolu xéewal la ci moom ndax dina ca gis loo xam ne ñañu rey duñ ko gis te it dina jëfalaat sunu borom ci ginnaaw bi jëf yoo xam ne ñañu rey duñ ko am te su boobaa day doon ay jëf yoo xam ne day sababoo ci ak cofeel te it day xam la muy def ndax teg na ca bëtam. nee na moo tax ku dogu ci sàkku mbir bu demee ba janloog la muy sàkku ba jege ko ci kiiraay lu woyof loolu nee na kooku na muy dogoo ca la muy wut ak di ko sàkku ak nam koy jaralee bakkanam nee na loolu kenn mënta misaal na muy mel. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na moo tax nii Sëriñ Tuubaa gisee jëmmi yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ci ginnaaw kiiraay lu woyof nee na loolu daa bokk ci tawfeex yi ko yàlla njëkk a defal moom sëriñ bu mag bi radiyallaahu anhu mu doon ab soññee boo xam ne dina ko may ngir mu mën a jëf ci cofeel gu ànd ak xam ak gis la mu bëgg te di ko wut. nee na moo tax fam ca mujj mooy sunu borom daf koo dindil kiiraay yépp ci diir bu gaaw lool dal di koy tàbbal ci biir leerug yonent bi salallaahu alayhi wa sallam mooy leer goo xam ne daa ballee ci leeri sunu borom yi subhaanahu wa taala. loolu nag di ngëneelul yàlla loo xam ne yàlla moo koy may ku ko soob. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Sëriñ Tuubaa nag ginnaaw bi mu jaaree fii mu jaar fépp ba àgg ci yonent ba salallaahu alayhi wa sallam di jëlee ci moom ndax daa wee di jëfandikoo wérde ya mu jëlee woon ca sëriñu tarixa ya wala da koo bàyyi woon lu jiitu. mu ne ak lu mën a xew daal su dee dem na ba àgg ci yonent bi di wéy di jëfandikoo werdu yooya su boobaa dees na laaj nag kon ana lan la war a doyeeti werdu yooyu muy werdu gaa yu baax ya ginnaaw am na lim bëgg te doon ko wut muy àgg ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadul Bachir mel ne daa tontu nag ci laaj boobu mu ne lenn daal mooy mën a am su dee sëriñ bi lu jiitu muy gis rasulullahi salallaahu alayhi wa sallam
ci la daan jëfandikoo werd yooyu. kon dañu naan ndax bàyyi woon naa jëfandikoo werd yooyu rawatina werd xaadir wi nga xam ne ci la gimmee, wala boog su dee bàyyi woon na ko it kon nañ xam ne delluwaatoon na ca, ndax yaari xasida yooyee ma la waxoon nga xam ne ci la doon biralee ak jaayanteem ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. loolu mi ngi ko defoon ci atum 1310 te gis gi mu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi xewoon ci atum 1311 mooy 1894. te kon su dee bàyyi woon na ko rek loolu day wuteeg diir bi nga xam ne moom la wax ne jëfandikoo woon na ko werd yooyu. sëñ Basiiru nee na leeraloon naa la ne la sëriñ bi muy jël werd xaadir booba jëlu kuy roy rek la ko jëloon, di koo xam ne dafa tolloon ci lu ko ab sëriñam wax loola lay jëfee. su dee yeneen werd yi nag moom da koo jëloon jëlu ku bëgg lu baax tey ku yeewu te xam bu baax la muy def te am ci ay tegtal yu wér, ndax jàppug werd ci loxoy ña koy joxe nee na loolu day wuteeg ak jàpp moom sëriñ bi werdu xaadir ca bu njëkk, ndax la ko cee wommatoon ca bu njëkk mooy ak dëggal ak rafet njort. moo tax nag su boobaa du mën a def lu dul tënku ca seeni charte ak yam fañ ko yamloo, te loolu mooy mbirum taalibe buy roy ab sëriñam. fa ko ab sëriñam yamloo rek foofa lay yam, ndax kooku moom day roy rek. lépp lu ko ab sëriñam xamalut rek mën na koo bañ a yittewoo, mën na koo bañ a xam, ànd ak fa mu toll it di màggal ab sëriñam ak defe ne sëriñam boobu rek mooy ab sëriñ dëgg-dëgg te du am soxla ci beneen sëriñ. te nee na loolu nag mooy melaw ab murit dëgg. mu ne su dee jàppam gu mujj gi nga xam ne nag jàppoon na ko werd yi, nee na loolu moom da koo defoon ngir rafetlu ko ak gis mbóot ya ca nekk ak barke ba ca nekk, ginnaaw bu mu ko wérloo ba werd ya doon lu wér ci moom te mu xam seeni cosaan. mu daan ko dundalee ay waxtoom ngir ne lu baax la, mu daan ko toftal it ci ay farataam ak barkeelu ci roy gaayu baax yooyee nga xam ne ñoo jiitu woon, ni ko yàlla digale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy soññ naan ko fa bi hudaahu muqtadi, ne ko royal njubug gaayu baax yala jiitu woon muy yonent yi alayhim salaam. kon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundal sunnaam loolu rek a taxoon sëriñ bi wéyaloon di jëfandikoo werd gaayu baax yooyee ko jiitu woon, waaye nag du woon lu mënta ñàkk ci moom. mu ne man nag moom Cheikh Mouhamadoul Bachir li ma lay wax mooy sëriñ bi yeneen werd ya ma doon jëfandikoo mi ngi ko jël lu jiitu ci at mi mu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne te sëriñ bi nag jot na werd yooyu lu jiitu mu leen di jëfandikoo ab diir, te bi mu leen dee jëfandikoo it defandoowu leen woon ci jenn jamono ngir bañoon yitte ju tasaaroo. nee na moo tax dafa yemoon rek ci werdu xaadir wi nga xam ne moo doonoon werdam naka jekk, nekk ca ba àgg ca fa gën a kawe. ginnaaw bi nag ci la soog a tàmbalee barkeelu ci yeneen werdee toftale ko, te it du woon lu muy jëfandikoo ngir tarbiyewu, waaye da ca doon jaamu yàlla rek ak matal ay nisëram ni nga xam ne noonu lañ koy defee ci mboolem jaamu yàlla yi ak naafila yi. mu ne werdu yooyu yépp nag da leen a jox seen àq ba ñu mat sëkk, borom werd yi it mu jox leen seeni àq ba mu mat. moo tax ci loolu la nekk ba gisee kilifa yu mag yooyu gisug baatin, ñoom ñëpp it ñu jébbal ko seeni werd. ginnaaw bi ci la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nocc ci moom daal di koy jox alxuraan rek muy werdam, jox ko lislaam muy ak dundam ba faw. moo tax Cheikhul Xadim di wax naan kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tarda. nee na téereb yàlla bi muy alxuraanul karim moo mujj doon sama werd te yàlla dàqal na ma samay noon dàkku leen. mu ne ginnaaw bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe alxuraan muy werdam nag da ko caa dolleel jox ko werdu yooyee nga xam ne moom la yoroon ca bu njëkk, te bi mu ko koy jox jaarut ci benn sëriñ ci sëriñu tarixa yi nga xam ne booba kon ca la matal ngëneel yépp. booba nag la daal di àgg fa yàlla jokkoo ak moom saxit dàkk ci moom di jihaad ju dëgg ànd ak dogu gu wér. mu ne moo tax boroom xam-xam bu mag ba di kenn ci xassaani yoon yi di Muhammad Fall ibnu Uyayni waxoon na ca moom wax ju yéeme, mooy ba muy wax naan lamma ra al majda saaban laa yanaalu wama fi nnaasi illa daifun anhu mustariqu shadda alqutuuda ala kawmaai himmatihi taadu bihi alwalaqa fi sayriha xataqu wa ayxana alazmu minhu annahu rajulun lam tathnihi an buluugi algaayati shaqaqu. ba xasida ga jeex Muhammad Fall dafa wax ne Sëriñ Tuubaa de ba mu gisee ak tedd nga muy lu jafe lool ba kenn mënu caa àgg, ca la daal di wogu moom ànd ak yitte ju kawe ak jom dëgmal tedd nga googu, te it fasul woon yéene mukk wàññiku li fekk jotu ko ak lu yoonoo metti metti, boole ca nag nangoo muñ lool ak fokk ay guddeem ba mujj sax ñàkk nelaw
doon bànneex ci sëriñ Tuuba. mu ne nii daal la sëriñ bu mag bi def ba àgg ca tedd nga jama doon sàkku ba jot ca àgg ca it foo xam ne kenn mësu fa àgg. Muhammadun xayru jamii kawni wa kaana